Ouah, comment on a son sang mignon, fille? Mon sang est vraiment pas sale. Pour ma garde. Non, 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 xolal li li mo jaaru na juroom ben ponkal goor bokku ben tol dun bay waye ya lek mom bol bun sukku subhanallah la ilaha illallah tournas no len acho tournas e acho tournas la apa tournas bangi ñewana legi legi ci kanam bu bes mo ngi ñew de xaar le lo man ma ngoy toj bu bes mo ngi ñew de mo do kessa ngeen di am fu waaw kamal bana bu do karate ka la way xaw non ko ray on ta ray eh gay hein cheikh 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 mi retan boy mi ngi di da la camera kasse sen hein pare nan tournage ñom di ñib waay amé amé hein barka al qur'an ah ciom wala ngi ni de gay hein billahi wallahi fa ay cho sama gaayangi dañ fay ñu mom billahi borom baahi ay cho ah waaw billahi waaw kup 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 ñi kup kup day kup kup comme di billahi ya baax rek ah haa ya baax rek no no sama waji bu baax rek billahi duma ci dara ya baax rek sama waji duma ci dara el xol sa waji sa waji mi ngi fallo ci bon ki mom xamelun ko da bon de rew mom da bari jiko mom ke mom yow fen ah sa ñu dunda man kilifa la man may kilifa gi